bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi maa ngi leen di nuyu ci turu Serigne Mahmoudane Mbacké di leen yëgal ni jamono bii ñu toll daana fekk ñuy waajal ndogu yi ren jii nag danoo doon déglu ndànk ba xam nu suñ digal di demee bi Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké waxee ni nañu dimbali daara yi Serigne Mahmoudane Mbacké daal di digle ni kon dimbali googee Serigne Mountakha Mbacké wax nañ ci jublu kon ren fas nañ yéenee toggaat ndogu yi waaye nag ci daara yi rek la ñuy yem lu dul daara teñ fa daa yóbbu ndogu wala mu daa jël si ndogu loola bokk ci ren ci daara yi rek la ñu yem ngir daara yi la ñu digal loolee nag nañ koy defee lu ci bari day soppeeku muy nañ ko daa toggee li ciy njëkk a soppeeku mooy niñ ko daan ay loo di ko def par bis bu nekk diw sàngam aaye wala quartier sàngam wala dëkk sàngam dindi nañu ko juróomi fan yu njëkk yi rek la ñu maintenir maanaam ñoom la ñu saxal ña ko daa togg ñu togg ko waaye bu juróomi fan yi weesoo ca juróom-benneelu fan ya ba kori gay dikk kenn moomewu ko kenn ku nekk bis bu nekk loo jekku ci nga koy togg bu fekkee ni ab koñ am na lu mat fanweeri mbana wala ñeen fukki mbana wala téeméeri mbana waaye nag kee def ni ko mën fukki fan laa mën a togg kenn ko fukki fan ak juróom kenn ko ñaar fukki fan kenn ko juróom-ñaari fan kenn ko juróom-ñetti fan loola noona la koy bindee bis bu nekk lu ñu ko toggal mu téléphoné commission bi ñu jël si ko noona lañ ko bëgg a defee fañ koy toggee it ay mbana du daje ci mbedd kenn du takk ab rajo ay nit duñ dajaloo di mat juróomi nit wala ñeent loole lépp dañ koy tere li ñu bëgg mooy fuñ fi nekk fu nekk takk ay masque teg fa ay raxasu ci anam yan ko waxe ci eau de javel ya ak produit yi ñu digle ak saabu ya di raxasu di set takk ay masque ki nga xam ne mooy préfet suñu joxee ndigal dana ca boole comité de surveillance buy wër togg yi te préfet ñi muy yebal am na ci ñoo xam ne dañ leen di xam ndax tenue la ñuy sol waaye am na ci ñun xamul kon looloo tax bëgguñu kenn def anam goo xamante ni nii su dikkee gisuñu dem boole ji fekk yow yaa juyoog ndigal la waaye ñun liñ ñu digal rek lañu soxla nee na bu am mbooloo daje buñ mat fenn juróomi nit te it bu kenn toggee ci mbedd te kenn bu dajale mbooloo bu kenn takk rajo bu kenn takk ay tànt wala nga lal basangu mag ci ak garab nit ña jógaloo fa bu kenn màjjaali wala nga yor sa battu ku mën defal ku mënul yéeneel te ñaanal jullit ñi soo mënul mbana te nga am sa fukki kiloy ceeb wala sa ñaar fukki kiloy ceeb wala sa juróomi kiloy soq wala sa juróomi kiloy suukar nga jox ko ka nga xam ne mooy coordonné moom mën na koo boole ba togg la fi benn barab mbana fekk ay nit a ko boole bul ni nag damaa taamu lii ma yor naa ko jox kër sàngam wala kër sàngam laa mën a àndal loolu moom dindi nañ ko ngir jëf ngir yàlla loola mën na caa ñàkk yow fexeel ba ko coordonné rek nga jox ko kon bokk yépp ñu ngi leen di xamal ni leen kenn koo xamante ni nii bis ba nga daan aaye mënoo ko lu ko jiitu nga man wala gannaaw ga man it mën ngaa togg ndax noonu la ñu ko organiser ren bis bu nekk dañuy téléphoné rek mbana ga ca sanc ba ga ca kër sëñ Louga ga ca coxna wala feneen wala njang ñu boole loola daal di yóbbu noonu lañ ko bëggee ñu ngi leen koy yëgal yéen ñëpp ñi nga xamante ni nii nag ñooy juróomi fan yu njëkk yi moom waajtaay wu gàtt wi ak jàmp gi moo tax ñu may leen ñu organiser wu daal di moom féetewoog bis yooyee waaye ñooña day taxul ñu wax ñu daje duñ daje ci mbedd mbooloo du ca daje lépp ci kër lay doon rek loola mooy sëñ Mbàkke Mbóoj ak sëriñ Modou Kuna Mbóoj ca njang ci bis bu njëkk bi ñaareelu fan bi yoro cuun ak mayib ak xidmaga ñetteelu fan bi Omar Mbaw ak Baye Mor Sarr ak Moustapha Diop ca fan aaye woon ñooñu ñoo ko aaye woon ñeenteel ba it ki nga xam ni moo ko aaye woon mooy kër Serigne Baara ñoom itam ca kër ya rek kenn du daje fenn te it mbooloo du daje ca kër ya te kenn du ko defee ci keppaar ñi nga xamante ni nii it mooy juróomeel ba mooy Ngën Saar moom am na ndigal ci loolu ñi nga xam ne moo ñi dëkke woon ci àll bi te daan togg nañ toog te déglu ndigal waaye wax nañu ni dëkk yooyee yëpp dëkk bu ca daaree alxuraan am te daara ja yittewoo loola nañ yóbbu nañ jàppale daara joojee loola mooy ndigalal waa àll bi ku nekk daara ja nga nekk sa kemtalaay kàttan na nga ko def noonu la ko Sëriñ Muntaxa diglee bu fekkente ni nii ab dëkk daa nekk ci àll bi te am ndigal luñ koy jox nag danañ ko yónnee ci ay lettre wala ay téléphone wala ndaw ñëw fa waaye ñi nga xamante ni nii ñoom la ñu wax ni ñoom ñooy njëkk a togg ci dëkku àll yi te moom leen téyegun mooy Ngën Saar waaye lu dul Ngën Saar nag da ngay dimbali say daara ba noppi it bu fekkente ni nii am na leneen ndigal lu fa war a ñëw danañ la ko wax waaye duñ ko waxee ci télévision yii
ñi ngi digal nag bokk yëpp ñu takkuwaat lu waay mënoon na nga ko def ngir rende boole na ndigalal Serigne Mountakha Mbacké ak ndigalal Serigne Mahmoudane Mbacké kon liggéeyal Serigne Touba dëgg la bu kenn xeeb dara nag 2 kilos yi suukar liitarub diwlin 20 kilos yi ceeb wala ab gàtt wala ay jën wala lu mën a doon rek soo ko amee na nga ko jox ko coordonné ku mën a taal sa kër it taal sa kër ki nga xam ne dafa déclaré ne ak mbana laay togg saa bu koy togg te mu jàpp ni mbana ga mënees na caa tibb as bool su tuuti jëme ko ca këram bu boobaa na fexe ba xelli ca ñulug ba ak kastiloor fee wala ci te sóor ca 2 kilos ndax ñiy jël si duñ jël si lu manqué mbana ndax dañuy bañ calcul bi trompé nu bu yàgg dañ daan togg lu bari ba koo xam ni def nga noonu muy mën a gu xaw a sant géey buñ koy jël si du am benn jafe-jafe ndax danañ am luñ ko remplacé ren nag saa boo xasee ba bind mbana rek mbana gi na def 20 kilos wala lu ko ëpp soo xamante ni bind nga ko rek muy mën ak fonde gu fees wala mën ak leneen lu fees bu boobaa la ca des nag la nga ca bëgg yow defal sa cin lu ndaw ci wet gi boobu noppee féetewoo cin la te mbana ga nga bàyyi ko fa loolu moom la ñu santaane incha allahu bokki jullit yi bis ba ndogu yaa ngi noonu ay loo ba jeex na dindi nañu ko dañoo bëgg ab koñ su amee téeméeri mbana bu 2 fukki fan mu togg bi 2 fukki fan ak benn mu togg bee fukki fan ak juróom ya mu togg bee juróomi fan ya mu togg bee 4 fan ya mu togg bee noonu lañ ko bëggee noonu la ñu bëggee ñu waa dëkk bi doxe noonu kon na ku nekk doxaat commission bu nekk nañ jóg te duggante fañ daa duggante te moytu dajale alal ji nag bëgg koo teg muy fanweeri mbana wala 2 fukki mbana loolu moom tere nañu ko ku ko defit ci bis bi lañ koy alerter loolu incha allahu commissaire bi ak ki nga xam ne mooy suñ kilifa ñun ñëpp di préfet loolu ñu ngi koy xool te comité de surveillance bi danañu topp bokk yi yal na yàlla dogal feebar bi jóge ci réew mi jullit ñi ñëpp wér tey réew jullit yëpp wér addina bépp wér tawat yi jóge ci àddina bi beneen tawat bañ a ñëw yàlla barkeel koor gi nangu ko neexal nawet yi ñu dellu ci ay xéewali ki mbégte yàlla nañu ko yàlla defal barke borom Touba wasalaamualeykum wa rahmatullah